salaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof fii ci canal Galsen Tube tey nag day ñëw ci li nga xamante ni moom mooy nga def promotion benn chaîne ci sa page accueil canal YouTube. canal YouTube nga def ci promotion beneen chaîne loolu nu ñu koy defee léeg-léeg da ngay gis koo xam ne dina def lu mel noonu am na ku ma ko doon laajte yàggul ma ne kon dinaa si def vidéo. parce que da ngay am benn chaîne nga ubbi beneen chaîne bi nga ubbi bu bees la amagul ay nit chaîne bu njëkk ubbi am na nit ñu bëri nga jël sa chaîne boobu nga def nga indi ko ci sa page d'accueil mu feeñ fi nga demande nit ñi pour ñu si abonné loolu léegi mu laajoon ma ne mu gisoo ci benn chaîne laajoon ma nu ñu koy defee ma ne kon dinaa si def vidéo expliqué ko pour comme ça parce que dafa am affaire yoo xam ne su ma ko nit laajee ci WhatsApp bi toujours dama ko naan dinaa si def vidéo parce que day nekk yoo xam ne damay xam ni moom ni mu ko defee problème ni mu bëgg koo def am na ñu bëri ñu ko bëgg a def peut-être te laajuñu ko wala am na ñoo xam ne peut-être xamuñu ko mais bu ma ci defee vidéo dañ ci profité wala ñu xam ko xam ni loolu existe na ci YouTube ñu mën ko def ñi nga xam ne dañ may poser question ci WhatsApp bi dañ may dimbali parce que day am yoo xam ni sa xel sax du ci da koy jël pour nga def ci vidéo mais ñoom ñu gis ko fenn wala ñu xam ko wala dara ñu wala daal poser nañ la ko question daal de manière générale léegi nga boo defee vidéo nag day dimbali wala ñu bëri ñoo xamante ni peut-être sax xamuñu ko ñu xam ko am ñoo xam ne xëy na gisoon nañ ko mais ñu tàyyi koo laaj ñu profité mën a xam nuñ koy defee moo tax question yi ngeen def ci WhatsApp bi nekk loo xam ne dafa am solo ci luy suqali canal bi la luy suqali ci mouvement YouTube bi la tamit quoi kon léegi duñ def lu dem directement ci ordinateur bi wan leen loolu nuñ koy defee boo bëggee defal promotion benn chaîne nga bëgg koo defal promotion ci sa chaîne bu existé loolu nan nga koy defee dinaa leen dem ci benn canal wan dama leen di wan sax mu duggee ci wan leen canal boo xam ni def naa ko si ba pare après ma soog leen wan nan lañ koy defee kon dañuy dem directement ci ordinateur bi après pour mën a def loolu. léegi boo connecté woo sa YouTube c'est très simple da ngay ñëw fii nga cliquer nga dem votre chaîne boo demee votre chaîne di nga sa chaîne génn gis nga li leen doon wax mi ngi nii voilà chaîne bi dafa defal promotion chaîne bi pour ñeneen ku dugg ci chaîne bi mën ko gis ñu abonné ci chaîne bi yëpp mën ko gis bu leen intéressé ñu abonné si léegi lii comme moom lañ leen wax nu ñu koy defee c'est très simple da ngay ñëw fii personnaliser la chaîne ngay ñëw. voilà léegi paramètre de la chaîne ubbeeku na léegi day ñëw di kii nu ñuy def dañ koy supprimer pour mu nekk 0 ñu defaat ko ngeen gis ko voilà ñëw fii def supprimer voilà gis nga supprimer naa ko gis nga léegi su ma demaatoon fii ji nga chaîne gis nga léegi nekkatu fi gis nga ni nekkatu fi voilà nekkatu fii la doon nekk entre vidéo présentation bi ak playlist yi rangaloo fii la doon nekk léegi ñu war ko si dem def voilà léegi da ngay ñëw fii nga cliquer chaîne nga boo cliquer chaîne ubbeeku na voilà léegi nga wàcc ci suuf voilà toujours lii di nga ko bu fekkoon de yëpp defuñu ko fi yii ñu fi enregistré wuñ ko bouton bi ajouter une section bouton bi bu ko defee moom kese moo fiy nekk su ko defee fii ci kaw lay nekk waaw bu doon lii yëpp nekk ko fi moom ci kaw lay placé wu section boo ajouté mu génn nii mu nekk ci suufam mu demandé la nga ajouté beneen section boobu ajouté mi ngi mel ni section bi mu ngi tudd vidéo mise en ligne beneen section mu tudd ko playlist beneen section ñu nga tudd ko vidéo populaire boo ajouté section rek moom day ñëw feeñ ci suuf mu wax la yokkal beneen section ci nga moo tax section bi ñu mujjee dugal nii ci nga mu ñëw ci suuf wax ñu dugal beneen section léegi nag suñ dugalee beneen section fii lay yem du mënati génn parce que nombre section yi dafa limité waaw dafa limité léegi fii ngay ñëw ajouter une section mën na nekk ci kaw mën na nekk ci suuf l'essentiel bu dee am ngay élément ba pare ci suuf lay nekk toujours lu munti nekk ci canal bi moom ci suufam lay féete bu dara nekkul ci canal bi nag lay nekk ci kaw nga cliquer ko fii ajouter une section boo cliquer gis nga lii mooy ubbeeku mu demal ne la léegi lan moo nekk ci sa biir canal moom nga souhaité def foofu ci kaw xam nga yii lañ fi def ba pare léegi nag ñoo bëgg a def promotion beneen chaîne yii ñu fi def nii fii ngay tànn bu dee ci vidéo yi vidéo populaire vidéo mise en ligne di nga vidéo publier yëpp playlist yi ngay def yëpp léegi fii la ñuy ñëw muy chaîne léegi mu defal ni abonnement lañ bëgg a dañuy defal promotion non regroupement personnalisé bii ngay ñëw waaw li ma fi bëgg a def man maa ko bëgg a tànnal sama bopp muy regroupement personnalisé nga cliquer ko boo ko cliquer automatiquement gis nga ubbeekul na la mu defal la contenu regroupement personnalisé mu defal la fii sélection de chaîne voilà ban chaîne nga war a sélectionner pour def ko foofu promotion ci kaw léegi nga cliquer fii moom daf lay wax ni horizontal maanaam kon nii la koy jógee di ko yóbbu nii soo sélectionné woon fii vertical
soo dugalee chaîne yi nii la koy dugal te loolu day lekk espace te rafetul comme nii moo gën a rafet mi ngi mel ni kii nii suñ sélectionné woon vertical vidéo bi day tege nii deuxième vidéo bi ci suuf troisième bi ci suuf mu rangaloo nii ngam day jël espace bu gudd fii du am dara voilà te nii moo gën a jekk quoi léegi nga ñëw fii ajouter des chaînes nga cliquer boo cliquer gis nga mu ubbeeku ne la léegi titre bi lan nga fiy def léegi xam nga dama defoon abonné leen ci chaîne bi may def ay histoire abonné leen fii vidéo yi am solo waaw ma defoon lan laa defoon abonné leen fii ay histoire yu am solo ñoo fi nekk voilà yaa fi bind nag li nga bëgg rek li nga bëgg nit ñi def ko rek nga leen wax bu la dee nga bind leen chaîne bi chaîne bu bees maam lu la neex nga fi bind nag quoi en tout cas lu la neex nga fi bind yaay bind daal li nga xam ne yow boo ko bindee nit ñi dinañ comprendre chaîne bi pour lan la léegi fi mu des deuxième partie bi nga war a indi nag lien canal bi nga fi bëgg a def nga indi lien bi nga copier ko fii léegi comme ñun defuñu ko woon dañuy demaat dugg YouTube wari lien bi muy Pape Mor Lo Positif bi laa soxla boo ñëwee YouTube automatiquement nga tàppe canal bi nga xam ne moom nga soxla Pape Mor Lo Positif laa doon wër voilà mi ngi nii génn na bu génnee nga teg fii clic droit nga def copier lien parce que fii moom vidéo bi bu fi génnee nii nga xam ni canal bi moo génn lien canal direct bi lay nekk voilà gis nga canal bi nga Galsen Tube bi nga boo copier fii lien direct nga am ko bii nag laa bëgg defal promotion waaw mën nga teg fii ci image bi wala nga teg fii ci bind bi daal waaw gis nga fu la nga teg nga def clic droit nga def copier URL ngay def voilà mi ngi nii copier l'adresse du lien mooy URL moom mooy lien bi moom ngay def copier adresse du lien bi nga ñëwaat fii léegi ma dugal adresse du lien bi voilà dugal naa adresse du lien ma def léegi ajouter voilà defal na ma aperçu mi ngi nii wan na ma ko bu fekkoon da nga juum nga copier beneen canal bu mu la génne du moom nga dem wëriwaat parce que da lay defal fi aperçu lan loo nekk ci logo canal bi comme indi na ko nii léegi c'est bon ma def ajouter voilà parce que benn canal kese laay ajouter ma def ajouter après ma def fii enregistrer jeex na léegi ajouté naa canal bi mu ni abonné leen fii ay histoire yu am solo ñoo fi nekk ajouté naa ko mais problème bi am na problème parce que gis nga su ma demee chaîne gis nga indi lu ma ko ci kaw fan la nekk léegi da ngay wëri gis nga xoola fi moo ko indil ci suuf te man damaa bëgg mu nekk fii ci kaw nga xam ne ku dugg ci canal rek da nga koy gis loolu nag moo ci des loolu nii ngay def da ngay ñëw fii ba ci moom mi ngi nii boo ci ñëwee boo ci tegee rek am na flèche buy feeñ fii gis nga benn flèche la defal muy wane ni moom ci kaw la mën a jëm parce que dara nekkul ci suuf foofu moo tax mu defal la benn flèche su ma ñëwoon teg ci playlist bi ji nga deux flèches la may génneel deux flèches lu muy tekki mën naa ko wàccee ci suufu bii mën naa ko yéegal ci kaw bii parce que dafa nekk ci diggante ñaari flèche la lay indil par exemple boo demee ba ci bi nekk ci kaw bii benn flèche la lay indil mënatul yëg waaw parce que wàcce rek la mën moo tax benn flèche lay indil mais yi nekk ci diggante yëpp deux flèches la lay indil parce que mën nga ko yéegal mën ko wàccee léegi ci moom lañ soxlawul dañ ciy teg boo ci tegee ñëw ba ci flèche bi nga cliquer ko ji nga yéeg na bii ñëw ni suufa yéeg na benn part nga tegaat ci nga ñëwaat ci flèche bi yéeg nag nga cliquer ji nga yéegaat na nga tegaat ba léegi nga cliquer yéegaat na nga tegaat ba léegi mu feeñ nga cliquer yéegaat na parce que boo teggee affaire souris bi ci kaw image bi flèche bi dootul génnati voilà moo tax da nga koy teg ci kawam nii bande bi yëpp moo ko concerné boo ko tegee day génn nga defaat mu yéegaat ñëwaat ba fii nañ ko yéegalaat yéegaat na léegi fii la mën a yem gis nga boo tegee fii wàcc la mën a defaa mënut flèche bi yéegal dem na parce que mënut a nekk ci kaw bande annonce bi fii la mën a nekk suuf bande annonce bi jeex na léegi bu doon nag da nga yor ñaar wala ñett wala ñeenti chaînes yu comme bi nga 1 2 3 4 5 mën nga fi defal promotion fii 5 canal wala 3 wala 4 canal yi nga xam ne moom nga bëgg a defal promotion yaa xam daal nombre canal yi nga bëgg a defal promotion bëgg ko def ci ligne bi léegi fii ngay ñëw nga def modifier doo demaat ci suuf nga ajouté beneen déedéet parce que boo ajouté beneen bu ñëwee day nekk ci suufu bii da ngay bii même bande bi ngay def modifier rek ngay def voilà nga def modifier gis nga xam nga indi na la benn bi fi nekk gis nga mu dugal la fii ajouter chaîne gis nga cliquer ko mu indil la fii gis nga
URL beneen canal bi nga bëgg a dugal la ngay ñëw copier fii par exemple tey su doon dama bëgg a dugal ban canal sax la musique libre de droit voilà muy beneen canal bees ma créé léegi comme canal bees tàq la démb laa ko defaroon xom bërki démb dafay sori fii laay wër ma wër canal parce que sinon boo bëggee vidéo yi am yëpp dañuy ñëw bu ko defee day sori du mën a feeñ ñu def fii new chaîne ba ñëwee chaîne yi nga chaîne yi tudd noonu kese lay génnee mën na am duñu bëri ba mu ëpp nga def nga feeñ ci waa mi ngi nii maa ngi ñëw ma xool 1 2 3 4 5 6 sixième position ñu nga la ñëw te démb laa ko créé ci nga te am na yeneen chaîne yu ko jiitu musique libre de droit mais mi ngi nii voilà ma cliquer ko copier lien bi copier l'adresse du lien voilà nga ñëw ma ñëw fii ma yokk ko fi voilà yokk ko fi def ajouter voilà gis nga mi ngi nii ñëw na voilà gis nga nii canal bay nekk nii su ma ko cliquer mu ubbeeku nga xool voilà mi ngi nii canal bay nekk nii ñëw na léegi ma yokk ko fii mi ngi nii léegi moo fàtte na nga def ok voilà gis nga léegi gis nga bii ñëw na léegi mun nga fi yokk autant de canal ba muy fees voilà toujours boo bëggee yokk beneen canal c'est très simple da ngay ñëw modifier rek ñu nga après ma enregistré li ma liggéey yëpp ñu nga jeexal enregistré na ko voilà gis nga léegi xam nga li ma bind nii léegi maa ngi bindoon fii abonné leen fii ay histoire yu am solo ñoo fi nekk waaye xam nga bii du histoire kon lii ma bindoon bii rek la concerné mais dama leen doon wan nu ñu fiy yokkee rek kon bii dama koy dindi parce que bii kese laa fi bëgg a bàyyi en attendant bii bëgguma ko fi def léegi naa ko fi def ci kanam mais dama leen wan rek nu ñuy yokkee voilà noonu la ñuy dugalee promotion pour canal boo bëggee tam def benn canal nga bëgg après yokk yeneen canal bii naaw ba nga réglé bii ba mu ñëw placé fii ngay ñëw modifier rek c'est très simple ñëw fii ajouter beneen chaîne mobile la fenêtre nga yokk URL chaîne bi fii def ajouter mu ajouter boo paree nga def ok boo defee ok ba pare chaîne yëpp ñëw feeñ fii nga defaat fii ok jeex na mu daal leen di enregistrer c'est aussi simple que ça kon nii mooy ni nga xam ne noonu la ñuy defee promotion chaîne ba may chaîne bu bees boo ko def promotion ci beneen chaîne nii lañ ko siy yokkee kon j'espère que vidéo bi leer na explication bi jaxasoowul bu dee tam am nga ku mu leerul si yow tamit ba léegi commentaire yaa ngi fi ak whatsapp bi mun nga poser question bu ko defee dinaa la expliquer mu gën a leer loolu amul benn jafe-jafe maa ngi leen di sant leen gërëm ci seetaan bi ngeen doon si leen wax tam groupe whatsapp bi suuf vidéo bi lien bi ngay njëkk a jot mooy groupe whatsapp bi nga am ni membre communauté la pour partage de abonné muy nekk partage abonné boo xam nag xam nga ñi ngay partagé teel si yow defee say vidéo dinañ ko mën di seetaan parce que ay YouTube lañ nekk fii Sénégal youtubeur comme yow parce que sites yi def partage abonné bëri nañ ci internet bi mais sites yooyu des fois mën nañ favoriser ñu tëj sa canal waaw parce que ay logiciel ak ay programme te et puis ñooñu nga xam ne ñooy abonné ci sa canal duñ mës a seetaan say vidéo mi ngi mel ni boo ci duggee rek ñun la nga abonné si 10 personnes 5 personnes abonné ci yow wala nga abonné ci 30 20 personnes abonné si yow xool ko ci sa bopp rek canal yooyu nga xam ne yaa ngi ciy abonné doo mës a dem ci seen canal di leen seetaan da nga ciy abonné rek pour am ay abonnement mais doo leen seetaan ñoom it ñi abonné en retour ñu abonné ci yow duñ mës a ñëw seetaan say vidéo moo tax loolu c'est pas intéressant quoi ay kii la ay abonnement fantôme la quoi voilà vaut mieux daal ngay def say vidéo bañ a yàkkamti defal mu baax rek nit ñi li ngay defar bu amee solo commencement mën na yéex mais fur et à mesure muy dem ñu koy gis mu leen di intéressé dañuy abonné parce que ñi ñam naturellement dañoo abonné ci canal parce que gis nañ li ngay def neex na leen après soo defee vidéo dinañ ñëw dinañ ko seetaan wala am ñoo xam ne même bu ñu seetaanul say vidéo te bëgguñu canal bi rëcc ci leen daal parce que amal na leen solo wala amuñu temps pour seetaan ko mais bëgg nañ soutenir canal dinañ abonné waaw noonu moo gën a pratique daal YouTube daal def ko naturellement bañ si dugal ay programme ak ay parce que comme ni ma ko waxee toujours rek YouTube ñoom ñiy def xam nga pour YouTube boo ko xoolee ni muy fonctionner ak ni ñu ko defaree nga am ñi ko defar duñu ay cuune voilà duñu ay cuune kon képp ku la tegal programme wala logiciel ne la mën nga jaar fii am 1000 abonnés rapidement xam ne xamal ni loolu muy def waa YouTube ñoo ko gën a xam gën ko maîtriser parce que ñoom ñi toog defar YouTube ñoo la gën a maîtriser ak yi gars yi di defar di dugg si YouTube kon nga xam ne mënoo leen jaar fenn rëcc voilà ñoo la gën a maîtriser affaire yi loolu dee ko bàyyi xel bu baax a baax ñi defar YouTube du nit ñoo xam ne mën nga leen nax ci wàllu internet voilà loolu il faut nga koy bàyyi xel ci wàllu internet moom ñoom ñoo la ci gën a xarañ parce que ñoom ñoo defar YouTube teg ko yow defaroo ko yow nga soog a ñëw di ko utiliser kon ñoom ñoo la si gën a aay voilà loolu boo ko bàyyi xel rek doo leen jéem a di ndax di jéem a jaar fenn pour am vues yu bëri ak ay abonnés yu bëri yoo xam ne tegul si yoon. gars yi j'espère que vidéo bi jàpp ngeen ne am na solo su fekkee c'est le cas jàpp ngeen ne vidéo bi am na solo am na information yoo xam dina intéressé ay nit ngeen partagé ko ñëpp ñeneen mën si jot mën si jëriñu
lay demandé nag su dee da nga tombé ci vidéo bi nga abonné bouton bu rouge bi nekk suuf vidéo bi bu ci cliqué di nga abonné ci canal bi boo paree kon su notification yi nga cliqué ko mooy tax vidéo yi ñuy dugal après YouTube di la mën a envoyé notification di la ko yëgal. maa ngi lay sant di leen gërëm seetaan bi ngeen doon seetaan di la wax rek na vidéo bi su fekkee jàpp nga ne am na solo bul fàtte nga partagé ko ci réseaux sociaux yi ñeneen jot si su fekkee abonné goo tamit nga cliqué ci bouton rouge bi nekk suuf vidéo bi pour mën a abonné. kon duñ def lu jox leen daje ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi ci beneen secret ci li nga xam ne mooy YouTube maa ngi lay sant di la gërëm seetaan bi nga doon seetaan jërëjëf. ma lay demandé nag su fekkee nag abonné goo ci canal bi c'est très simple. boo cliqué ci fii ci bouton bi G bi boo ci cliqué rek mu génn la bouton bi ngay abonné nga abonné su dee abonné nga ba pare nag cliqué vidéo bi nga seetaan ko mooy vidéo bi ñu mujjee dugal moom it ay mbir ngi ci ay tips ak ay secret.